quelque chose d'inimaginable que j'avais dit am na benn machine bu ma gis boo xam ne huile bu dee la ñu jël transformé ko en gaz ñu bëri ñëw si commentaire yi ne ma non lii du Sénégal lii Guinée la am na sax ñu ne ma woon ay Sri Lankais ñoo ko defar attention aujourd'hui kii ngeen gis mu ngi tudd Alsane Thiam. Alsane Thiam. waaw foo dëkk. Mbar. waaw Mbar fan la nekk ci Afrique wala nekkul Sénégal. Mbar Sénégal la ne mi ngi nekk région de Fatick. département de Gossas. waaw arrondissement Colobane. très bien. Mbar Carrefour la. Mbar moo nekk yoonu diggante Njaareem ak Kaolack. ak Kaolack yàgg naa faa jaar. yow Mbar nga dëkk. Mbar laa dëkk kon da nga jël benn machine boo xam ne. waaw kaay expliquer ma machine bi. waaw ñu dama wàcc jël benn machine. waaw. defar ko. defar ko benn bégu gaz. muy jël huile. di jël air di tàkk. léegi fii. waaw lan moo fi nekk. huile moo fi nekk waaw. huile bu dee. huile bu dee. gis nga sama loxo ngoog. huile bu dee la leer na léegi huile bu dee bi moom nga def fii. moom laa def foofu. léegi da ngay ubbi robinet bi. huile bu dee bi jaar fii jaar fii di toq. voilà di jaar fii di toq nii. gis nga mu ngi nii di toq. mi ngi toq gis nga. léegi huile bu dee boobu. waaw moom nga jël mu jógee fii. waaw nga tëj ko. fii 1 litre huile bu dee nga ni ñaata temps lay def. 1 litre huile bu dee mooy dem 1 mois. 1 mois la 1 litre huile bu dee di def. bu dee 20 litres bi mi ngi daw 12 mois. 20 litres bi. 20 litres bi 12 mois 1 an lay daw. léegi fii la gaz bi di tàkkee. fii la gaz bi di tàkkee. taalal ma xool. taalal. ma taalal la ko. tàkk na. côté def ci. non dana baax. tàkk na. pour di côté bi jàpp mu gën a gaaw. baax na dina jàpp. waaw léegi tàkk na. tàkk na waaw. léegi nan la ñuy def. léegi da ngay taal déclencheur bi. taal déclencheur bi. waaw. léegi nga taal lii. waaw mi ngi souffleur bi. waaw moom mooy indi ngelaw pour mu propulser huile bu dee bi. pour mu tàkk. fii. tàng na wàññil du fay da koy gën a yanjal yow. regarde huile bi après bu li nekk ci kii gaz bi jeexee. non boo gisee muy wàññi ne da nga ibbi ndànk boo amee nga delloo. léegi wàññil fi. nga ni huile bi 1 litre bi 1 mois lay def. pour toggal la pour toggal la. añ reer ndékki. wàññil tuuti léegi boo ko defee 1 mois. waaw léegi 20 litres bi nga ni. at lay diire. 1 an la 20 litres bi di diire waaw. d'accord c'est bien léegi lii moom am nga possibilité def si ñaata feu. bii nii mi ngi aajee ci ku bëgg rek. donc bu xasee donc fii mën nga ko fay complètement. mën nga ko fay complètement muy tàkk. mu continuer di tànk. mu continuer di tàkk. tant que jëloo kibéer gi teg ko ci. teg ko ci du fayal boppam du fayal boppam. léegi bu ci nit bëggee ñaata feu mën nga ko def ba ñaata feu. mën naa doon 2 feu mën naa doon 4 feu ba 5 feu mi ngi aajo ci nit ki rek feu bu lu mu soxla ci feu mën nga koo defal. d'accord ñaata lay jar bii. bii 75000 lay. bii 75 bi. 75 2 feu bi gën a yokk. 2 feu bi mën naa nekk 150000. sa numéro de téléphone lan la. 76. 76. 120 62 46. 76. 120. 62 46. 62 46. waaw Alassane Thiam nga tudd. Alassane Thiam yaa ngi dëkk fii Mbar. Mbar waaw. ma fay. fayal waaw. est-ce que fay na. fay na waaw. fay na kay. waaw. kaa ñu dem xool beneen machine bi nga créé. ma ni machine bi machine u lan la. lii machine kii la machine alimenté courant la. machine bi machine u alimenté courant. non machine bi yëpp bi nga créé nii. machine bi ma créé yëpp pour tool la agriculture bay. xaar. agriculture moo tax nga créé machine bi. waaw pour man bay ci tool yi. day def bépp fonction ci tool yi lépp lay def ci tool day bay day ji day déqi
waaw day labouré tamit en même temps. day bay day ji day deqi. day labouré day labouré. waaw. day góob. non du góob. du góob. non du góob. léegi lii. lii mbànn mi mooy def gasoil bi. gasoil la bi. gasoil lay def waaw. lii machine bi moom lan la woon. machine bi groupe la woon boo xam ne day alimenté ay lampes. groupe électrogène. électrogène la. moom nga modifié. moom lañ modifié def ko muy bay. yow ban classe nga bàyyee jàng. non man jànguma français de. jàngoo français rek waaw. yow lii ngay def foo ko jàngee. lii dama juddu fekk ñu koy def ñuy nekk ci weñ gi def naa formation nag ay Fatick. macha allah. moo permettre ma mën a def lii. léegi jiwu fii nga koy def. non non machine bii lonk fee mooy def jiwu bi. ah kon bii machine ay machine bay gopp la waaw gopp la fii lay dañee gisoo ñaari boulon yi lay dañ ak fii. léegi lii ngay dindi. waaw dindi lii ak lii. pousse machine bii def gerte nga roog ko fii. ah machine bi def gerte nga roog ko fii. bolone waat ko. d'accord léegi bii. Alassane yow noo tudd. maam góor ak Alassane taal leen ma ko. taal leen damay dawal puusal. waaw bàyyil bañ taal ba pare. tuuti boo laalee baax rek mu daw ak yow. du ma laaluma bu baax de. te nga ni ma taal ko. puusal ndànk rek appuyé ndànk waaw noonu rek